Yeah, what's up? It's your boy Islam 26 video got yo aka Mashallah I be going for my guys do re mi fa sol la si do gars na comme ni leen ko waxoon tey dañoo ñëw ak rubrique bu bees ak émission bu bees tàkk bëgg nañ vraiment wane tamit artistes yi nga xam te ne ni ñëw dëkk au niveau de Kër Massar di wane seen talent nekk ay artistes rappeurs yoo xam te ne ni vraiment ñoo ngi sollicité pour que gars yi wane leen kenn ci man donc di wax gars yi nag dinañ def benn tour boo xam te ne dinañ fexe génnee artistes yi nga xam te ne ñoo nekk KM Série kon gars yi moo ngi noonu yéen a ngi si number one hip hop donc dañuy def tour bi def ay interview laaj gars yi nan lañ gisee hip hop Kër Massar bi ak nan lañ ko xalaatee nan lañ war a mën a def ba émission bi gën a gën a yéeg ci kaw comme ni ko gars yi di gisee parce que tamit gars yi ñoo ngi réclamer à chaque fois kan mooy number one KM Série bi loolu dina leer très bientôt te di leen wax gars yi ñoo ngi gis clashante yeeg yenn gars yi di ci damay souligner si ñaari jeune talent yi nga xam te ne actuellement Sénégal gars yi leen di bàyyi xel mu ji Yakin ak Kid Veli ñaari booyoo noonu ne leen gars yi bàyyi xel donc di wax gars yi face to face bu moo ngi waaj a ñëw xam nga ñoo ngi teg price bi 500000 la di wax yeneen artistes yi nga xam te ne tamit sollicité nañu pour mën a def loolu noonu dañuy topp procédure yi nañu mën a xam na la ñuy def ba bëgg na bokk ci kii bi quoi genre ci clashante bi donc di wax tamit riche bi ak Pipo Za tamit yoo ngi def tamit benn clashante boo xam te ni temps yi rap wolof moo raw moo ngi jéem a médiatiser loolu noonu ak meilleure phrase rap Galsen kon di wax gars yi sa bool Islam 26 video gat yow topp leen ma léegi ngeen am lu leer ci affaire boobu noonu kër baaw bool Islam 26 video gat yow gars yi comme ni leen ko waxee woon léegi dama leen waxoon damay dugg ci biir gars yi xool gars yi nga xam te ne dañuy dund hip hop te gis ngeen lu mu ko waxee sànq rek comme hip hop Kër Massar bi gis nañ ne à chaque fois gars yi dañuy réclamer kan mooy ténor bi kan mooy king bi booba léegi mun ñoo gis king bi tey nag damaa gis ci benn grand boo xam te ni nee nañ ma day yëngu ci rap mais loolu après dina ma ko leeral tuuti su ma mayee benn freestyle naa si xam dara mais dama koy poser quelques questions mu tontu ma si ñu mën a xam nan la ñuy demee quoi champion maa ngi lay jaar. oui maa lay fay Baye Fall. lan mooy turu rappeur. waaw rappeur bi mooy xam nga dafa doon loo xamante ni si ni luy yeete la quoi léegi. waaw yow lan mooy sa turu game lan mooy sa turu rappeur. sama turu rappeur man Alien Zik la. Alien Zik crew la boo xam ne dafa existé. waaw man ñoom laay dund ñoom ngay dund. kan mooy sa rappeur ci Alien Zik. Rex. Rex T wala Barrio. Barrio ak Rex. Rex T ak Barrio. oui ñoom ñooy sama. mais yow na nga gisee tey hip hop Kër Massar est-ce que yow mën nga ma wax ban situation nga ko gisee ci hip hop Kër Massar la muy dundee. non fii moom amul ñuy rabuñu comprendre nga fii moom instant yii nii booy fii nekk nii rabuñu quoi dañuy am kele. c'est bon gars gis ngeen naa ay rappeur market man businessman la ñu am xam nga mooy loolu noonu léegi yow dama bëgg nga yeggali affaire boobu noonu quoi la nga doon teg noonu. waaw li ma doon teg mooy fii instant yii nii booy rabuñu comprendre nga instant yii dañuy taasu comprendre nga mais rab dëgg da nga koy déglu sa xol bi sedd. lu tax nga ni booy dañuy taasu est-ce que booy yëpp ay taasu wala est-ce que booy yëpp ñoo dañoo xamul dara wala lan la. non dañoo niil. xamul niil quoi waaw. fan nga teg loolu. non fu leer. yow est-ce que booy baar yi ñuy teg yow mën nga teg baar yu am niveau boobu noonu est-ce que yow mën nga ma may benn freestyle ma xool. mën naa la ko may. let's go. oui. yeah. bon léegi xaw ma danga ma bañ wala danga ma bëgg ak di ko nëbb kër gi këru baayam ba mu tax a nekk bon yeah. sa waay leen daa freestyle gars yi li dañuy wax kii su ma doon may note 1% laa koy may nag d'accord ma non freestyle nga may wax ay booy bi dama ko bëgg ak booy bi dama ko bañ that's love loolu turu son loolu love la quoi man dama bëggoon nga freestyle man ma gars yi culture bi parce que nee nga booy rabuñu dañuy taasu comme booy rabuñu dañuy taasu yow nga def lu booy lu waaw man instant dama lay rimel li ma lay rimel da nga koo déggul. ma yaakaar da ngay classe sax Macky Sall wala benn Sonko. non man du ma classe kenn. ñëpp booy ay waa mooy loolu. ñoo bokk ndey ak waaw léegi damay jóge foofu noonu comme grand bi moom yeggalul affaire bi léegi damay ñëw ci benn grand boo xamante ni moom boo xoolee da ngay gis Popesa ngay gis ci kanam bi Popesa parce que grand bi man xam naa ko xam nga tamit nekk xam nga jantal grand xam nga di job xam nga terewul tamit ba tey moom ci move bi di bind ay lyrics lay xam nga man xam naa léegi nag yow ba ma bëggoon balaa ñëw nuyoo sax nga même benn freestyle bu ndaw ñu tàmbali. maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm ok li nga yàgg bëgg doo si jot de tànk yaa ngi sëgg stand up nefar yi fi gilli tànk yee ko dëgg alma stylo bi fis ma tàmbale rëdd du caaga damay tagg sama bopp ama ruyal tëgg xaar ma studio ba gis man fu ma tàmbale dëgg bu jaree damay dagg sama bopp dooma royal teeñ du ma mësa rëccu ba may booy di fowe impro ba tey hip hop bi soppi tur bi def ko benn live pro talatuma seetu waamee ñaaw ni benn king kong xalaatuma sañse ni du di tibbi tey ci koom maa ngi doog a komp lu waral ñu tabal xol góom
nit a lëndëm te bëri ñu mel ni comme moom alhamdulilah maa ngi sant bis bi ma juddoo rek doon góor bis bi ñuy dagg sama ombilical condom ci waxtu boobu kàddu déema war nga shine comme or fexeel maake sa temps fly ni roppalaanu concorde yoon bee ko bëri xaaxaam ñii daal la jéem a fàqastal bu xaddi sàkkul xam-xam jël sa temps roy ko ci kàkkatar bu dul woon caf ko suukar som bi doon na ñànka tàng noonu bee ngi tëb di dukkat ne ko naa ko safal nànk jaajëf sama gars yi bégee comme ni ma leen ko waxoon woon dèjà moom dafa ma prouvé ne li ma doon wax dëgg la quoi mais lay noo gisee hip hop Kër Massar parce que actuellement nii gars yi dañuy réclamer nen Kër Massar amul game te boo demee géej waaye da nga fay gis ne ngaa kam nga dem Grand Yoff gis fa Dip mais Kër Massar gars yi amaguñu loolu noonu nan ngay xalaatee ne moo waral affaire boobu noonu. waaw kon ni ngay gisee ñun ñëpp hip hop boo xoolee hip hop bu démb bu yàgg boobu mën nañu bu démb ak bu tey boo xoolee dafa am différence parce que liñ naan rax lu bëri xam nga mbir bu yàggee day am ñoom ni dañuy dem ba dañuy rax ci mbir bi dafa bëri yoo xamante ni dafa rax ci hip hop bi quoi boo xoolee Kër Massar y a pas bëri na ay talent daal Kër Massar boo xoolee talent yu multiple ñu ngi fi yu divers koo xam ne ku nekk ak sa touche ñu ngi fi mais boo xoolee loolu lu waral affaire yi sooxe mu xaw a yéex tuuti ci domaine boobu noonu xëy na ku nekk aussi tamit xëy na yaa ngi bëgg a demal sa bopp xëy na tamit ñi nga xamante ni dañuy gis dara war ci jàpp xëy na dañuy toog di seetaan waaw xëy na duñ ci jàpp à 100% xëy na game bi daal pour mu gënoon mën a dem ci kanam xaw a yaatal xol yi tuuti parce que game bi moom hip hop moom nekkul loo xamante ni da ngay jug nii rek dugg si boo ci duggee rek xëy na ay principe ñoo ci war a dugal mu doon lu dëggu ci yow moo xam façon texte yi ngay bind ni nga koy bindee ak message yi nga war a véhiculer comprendre nga. xëy na nag boo xoolee public bi majeure partie bi am na ñoo xam ne ambiance bi la ñuy gën a bàyyi xel que thème bi li nga xamante ni loolu la gars yi war a déglu mais xëy na tamit bu ñu gën a jàppante tuuti yaatal xol yi tuuti ubbi xol yi bu ñu jàppante tuuti rek Kër Massar gis naa ni game mu ngi fi quoi mais dafa am lu ndaw loo xam ni moo ko téye. en fait ñun gars yi chaque fois dañuy réclamer loolu parce que tey même boo demee ci yeneen gox yi dafa am grand yoo xamante ne ñoom dañuy yàgg teewal hip hop mais ñun bu ñu gisee Kër Massar amul genre affaire yooyu noonu. parce que souvent da ngay dem tey benn géejawaay benn Grand Yoff nga fekk fa ay grand yoo xam ne dañuy yàgg nekk ci hip hop bi di ko fa teewal mais Kër Massar peut-être amul loolu te fii quoi qu'on puisse dire am na ay talent léegi gars yi comme ni nga ko waxee léegi peut-être yaatal xol yee xaw a des gars yi mën a ñëw bokk benn affaire bi mais yow lan nga gis ne tey nii tey mooy solution bi nii tey pour ñu def ko tey nga xam te ne tey Kër Massar day am ay événements yoo xam te ne nii gars yi dañuy mën a indiquer ñii ñooy ténor yi quoi lan mooy solution. waaw boo xoolee Kër Massar boo xoolee tamit gars yi war nañ mën di investir ci dara loolu la yenn compétition yeeg yenn gox yi boo xoolee ñoom boo gisee lu tax hip hop bi xaw a feeñ ci ñoom tuuti dañuy nangoo investir quoi tey jii buñ ñu am doole tuuti ci côté financièrement la ba pare bëgg hip hop parce que mën nga am financièrement doole te bëggoo ko kon sa wecce doo ko ci def quoi il faut que mu doon loo xam ne amour la am na ñoom ne amuñu sax mais li ñu am as néew da ngay gis ñu ko ciy def il faut que investissement am si waaw loolu la quoi. kon gars yi kii la woon laay la woon mais laay xam naa ñoo ngi xaar projet bi album la wala mixtape. waaw laay de boo xoolee laay moom boo xoolee ba léegi mu ngi ci moom bind bi waaw moom mu ngi ci quoi waaw nañ xaar rek parce que xëy na lu jot yomb quoi. ok léegi maa lay may lu ndaw fii nii yàlla rek a waral mbir yi am xoolal diggante mag Insa ibnu Mariam est-ce que diggante sax jot na faa am ton nan la mel ci Bamba Maodo ak Sidi Barxaam moom la moo di buur moo di yàlla moo di kun ñu taxawoo rasul jéem a roy ci ay jikkoom ginnaaw këru yemb mu soppi def ko meelu ku nangu cëru démb mu dellu def ko kenn kon magum xel moo ma gënal magum jëmm képp ku jaay sa leer alal boobu loo ciy jënd dañu sakkan ba noppi néew ci bëtu yàlla ku fi sàggan ba sa bis néew ju bënti waat la caaxaan yóbbee ñu lu dul musiba ki balaa doomu aadama di nelaw ni yenn xeetu mala wax dëgg yàlla jëfi mala waroon naag iblis corona ebola coronavirus yàlla na ci yàlla musal yee. waaw Gouane gars yi yéen a ngi gis lyrics bu am niveau bii quoi vraiment di wax gars yi dañuy impliqué waat ci bind yi muy kull muy man muy whatever beneen artiste bu mu mënta doon gis ngeen grand laay genre écriture bi muy def donc day conscientiser en même temps jeunesse bi di conscientiser ñëpp ñi nga xamante ne yow nekk ci mouvement hip hop bi donc fa la ñuy jaar dem tala suñu micro yeneen gars ñu defaat yeneen affaire yeneen business yeneen action kër baaw gang ay Esprit BMF fait de Ouzik Buzz ñëpp xam nañ ne gars yi noonu xam nga seen lyrics yi dafa ëpp mais noo gisee hip hop Galsen jamono ji. waaw mais naaj sans affaire bi mu ngi avancé
du coup parce que léegi benn affaire mu ngi sauver affaire de streaming yi donc c'est des choses yoo xamee ne day jëmale hip hop bi kanam par rapport ak bu njëkk boo génnee doo jaay parce que pirate bi moo fi nekkoon donc voilà quoi mën nga génnee sa projet mën nga ko def sur les plateformes streaming bi voilà là tu gagnes de l'argent quoi. mais yow maa lay dama lay poser question bi tak affaire de streaming yi nga ma wax cela veut dire que ne yow rappeur businessman nga. rap déjà égal business you know parce que musique c'est pas quelque c'est vrai que passion moo la siy dugal quoi mais au fur et à mesure tamit bëgg nga si teral xam nga sa yaay sa leneen ak leneen donc rap égal business musique en général égal business quoi man loolu laay gis. mais noo gisee fan yi passé clash bi am ci diggante Akhlou Brick ak Ngaaka. waaw mais nice lu positif la parce que moment boobu noonu on parlait lépp si rap quoi donc benn affaire boo xamee ne nit yi gën nañ jox hip hop bi nopp quoi tu vois yeneen affaire moo fi nekkoon donc clash bi li ma si gis mooy que ni mouvement rap bi mën na gën a am doole parce que moment boobu noonu booy xool Wally sax génnee na clip mais deful tabac comme ni mu war a defee donc du coup hip hop bi am na yenn affaires yi clash bi nice na positif rek mu bañ a am yenn affaires yi yenn saaga mais clash das hip hop. das hip hop la bokk quoi. nooy jàngatee mooy gars yi di wax ne musique bi waruñu si dolli mbalax waruñu si dolli rythme tamaak yooyu noonu mais création boobu ne yow noo ko jàngatee. bon c'est pas le problème c'est pas que musique tama ou mbalax ou quelque chose comme ça tama wala leneen wala riiti loolu c'est des instruments quoi. mën nañ ko yokk si suñu musique. en fait même bu fekkee ne man quand je fais tey benn featuring avec Bass Thioung je reste esprit BMF. su ma demee damay rap du ma taas. mooy Dip ak Bass Thioung rek. voilà c'est ça même Dip il a réussi quoi parce que bi mu ñëwee dafa rap comprendre nga Bass Thioung bi mu ñëwee dafa taas mais le problème en est que léegi day am rappeur yoo xamee ne bu ñu ñëwee dañuy bëgg a nekk place taasukat bi voilà quoi loolu moom mooy doon problème bi mais ku nekk bu resee sa monde donc instrument bi pour ñu yokk si mbalax wala ñu yokk si tama wala riit yi loolu c'est juste des instruments quoi loolu mën nañu yóbbu fu sori. mais benn question mooy souligner monsieur parti ci mélomane hip hop yi dañ koy laajte pourquoi Kër Massar amagul ténor boo xam te ne nii tey maanaam boo nee Guédiawaye da nga naan Ngaaka Blindé nga dem Grand Yoff nga ne Dip Doundou Guiss nga dem feneen ak feneen whatever mais pourquoi Kër Massar amagul ténor yow lan nga gisee hip hop Kër Massar en tant que benn jeune bu nekkaale en même temps Kër Massar di gis hip hop bi ni mu fiy doxee. waaye moi je dis que am na fi sax est-ce que gars yi pousse nañ ko comme nu ñu war a pousser ñeneen ñi quoi parce que Kër Massar man xam naa fi ay gars yoo xamee ne voilà quoi déjà si je ne me trompe pas est-ce que Dip Doz nekkul Kër Massar. Dip Doz waaw mais tourne actuellement mais Kër Massar la doon dox. voilà quoi donc am na ay affaire quoi buun fii nii y'a Papignon y'a Hardis tu vois da ngay découvrir ay boy mais est-ce que tamit waa town bi pousse nañ leen ni ñu leen war a pousser quoi ñun change bi ñu am tey jii nii Kaolack ténor yi fa nekk muy man muy Ouz muy Naarap yi tu vois support bi day am doole foofu la frère am ñoo bokk ndey ak baay muy rap wala ngay fréquenter keneen comprendre mais après au fur et à mesure hip hop am day évoluer. léegi dañoo bëgg nga may ñu benn 16 wala 12 bar wala 8 bar yaa xool nu mu demee ñu am lu ñu mos tuuti ci affaire yi. yow gërét pile ko fils ba say teet bu dee tilim bi day seet échec du gàtt ndax orphelin la parce que ndam du def fet siiruur bu neex pour masquer lépp luñ doon dund ci pet mais day neex goot si simlak sal mu soppi dëj bi seen fête booy kaama changer humeur sa mère si brise jot nga tey sa pas di crise corbeya pour dee la mawti daf koy roule sans carte grise xal du fay ba def doom neel iblis ba guñ ko doom mère awa lan nga yëg booy dégg gon bi tëf si sa doom moom da nga koy gis si verre bi tey ma koy sal si terre bi comme bal perdu si guerre bi mooy gaalu dof bi terre fii coono du réer ña xëy siit sul sa camp dem shit loo may jaay si nday fiit même bu dee dëmm day tiit town bi ak a tar mais masul doon man ak ñoom jaay la doole jekku tooñ la pare use sama brand emblème ak sa far te masul doon man ak moom yow yaa ma ubbi nday say taat ma dem si lu sama yoon kër vaaw kon gars yéen a gis level bi yéeg na lyrics yi xaay na donc nag lenn laay lancé dama ko fekk fii fu muy dóoree waar donc lii nag day wane ne à chaque fois rek artiste même looy mën a def nekkal si sa waar moom moo lay may tey nga mën a am si sa gëdd si li ngay def quoi parce que tamit du yoon artiste muy nekk di ñaan wala di waliyaan ko koy jàppale comprendre nga te boo nekkee si sa waar mën na la permettre yow say projet nga koy financer sa bopp te doo ci soxla aide de personne. bah ouais c'est juste une message parce que rap bi pour dire vrai am na xaalis mais il faut nga toll benn stade du coup il faut nga nekk si benn business pour mën a lijjanti say business quoi. waaw mais di show daal sama gars yi voilà Baye Fall je travaille avec Louis moo ma dugal si business bii nii ñu ngi sant yàlla quoi. Athie Esprit kontaan naa si yow donc gars yi noonu la ñu def jël tamit un rappeur en même temps un manager de Paco Ben Boy di wàcc le événement bi le 12 incha allah rabi dama doon na tey damay doxantu alentour Kër Massar parce que xam nga nag hip hop bi tamit nu muy doxee nii
xam nga il est temps gars yi génn gars yi wala talent yi gis ne gars yi ñoo ngi fii nii di def affaire yu nice donc Sénégal fii mën naa ni Kër Massar ñëpp actuellement ñoo ngi wàcc le 12 bi mais Ndiga Du dama bëgg nga nuyoo après ñu xuus si waxtaan bi. waaw lii de moom surprise la moom ah. mag waaw mais noonu la fa demee nag waaw ginnaaw loolu nag ñoo ngi nuyu gars yëpp mooy loolu noonu. waaw comme ni nga ko résumé sànq rek am nañ benn événement bu mag Paco benn boy show rapport bi à Sorano le 17 décembre ñoo waa Kër Massar gi yëpp banlieue bi yëpp gars yëpp ñoo jàpp si moom mooy loolu ay Lil Salam rapport Kër Massar yëpp dañ fay pressé ah noonu la fa demee nag. en fait Ndiga Du dañoo amoon benn question bu ñu doon posé depuis sànq maa ngi posé fii grand yi fi nekkoon yëpp ah d'ailleurs sax am na ay old school yoo xam te ne yàgg nañu move mais ba tey ñoom musuñu génne sax projet mais tamit dañuy métti lu en même temps hip hop bi lu tax tey Kër Massar amagul ay artistes yoo xam te ne dañuy nekk ci plafond yi loolu yow nan nga ko jàngatee. ah waaw loolu bëri na fi parce que bëri na ay artistes yu fi nekkoon ay old school même jéem nañ def carrière mais antuwul bëri na fi daal mais loolu problème boobu noonu lu koy réglé moom mooy foog autorités yi tamit aussi jàpp si autorités yi nu ñu siy jàppee moom mooy ubbil ñu ay centre culturel yooyu noonu ba pare en même temps ñun jeunes yi tamit ñu bañ a rëy gars yi di demandé di dikkalante di bëggante quoi mais kenn ku nekk bañ a toog sa rukk loolu moom moo waral lii yëpp mais na gars yi supporté rek. ñu ñëwaale donc de passage xam nga Paco benn boy aussi rapport la bu ñëpp reconnaître ñëpp xam nañ ko d'ailleurs li mu def nii c'est un big événement parce que mu nekk Kër Massar dem Sorano di ko fa tëgg loolu mën nañ la première pas la boo xam te ne ci carrière am mën na nekk loo xam te ne mën na ko lancer aussi en tant que manager am nooy préparer événement boobu. waaw ñu ngi koy préparer ñu ngi dem si rajo yi di dem si télévision yi ñu ngi communiquer ñu ngi si communication bi ñu ngi si promo kii bi yëpp en même temps si promo album bi tamit ndax génnee na album bu tudd rapport album bu doob la album bu neex la mun naa wax ne album dàq ko parce que pure hip hop rap classique waaw show boobu la ñuy def en même temps dina présenter waale yeneen ak leneen incha allah du yomb waaw. donc comme li mu wax la may approuver rapport bi naaj na trop am na ay featuring ak ay xam nga ak ay Baymas xam nga ak ah. Nit Dof ki la les diwaan ji xam nga ay KMT ak kii nu mu tuddati waay rapport kii bi Yoff bi. kii la El Jazz. ñoom El Jazz waa Jégiraay daal donc waaw donc di wax ne gars yi nañ dem dégluwaat projet boobu di jox tamit gars yi rendez-vous le 12 bi incha allah bi prévente yi. 2000 francs dong la jour si 3000. donc yéen a ko gis ku bëgg prévente yi ban numéro lay contacter. waaw bu ko bëgg a prévente mën nga ñëw Kër Massar c'est rond-point Kër Massar bi nga def 77 246 19 29 77 246 19 29 wala 76 640 33 44 boo wootee rek sa ticket mën nañ la kaa indil. kon gars yéen a ko déggandoo ñu def noonu ci lañ leen andiloon tey. surprise la di jox gars yi rendez-vous le 12 décembre incha allah rabi Paco benn boy à Sorano Kër Baaw gang Lil Salam mu ngi ci biir Kër Massar ñu ngi ci biir. waxtaan ak ñoom mbay na tey la bettoon fii de doon waxtaan ak tuuti nag ci showbizu Kër Massar showbizu Sénégal showbizu adduna quoi tey yow dañ doon wax ci côté artistes yi yow boo doon wax artiste Kër Massar yi lan nga leen di wax. artiste Kër Massar yi salaamaaleykum maa ngi nuyu gars yi maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen béggee. di nuyu gars yi suivre affaire bi di nuyu sa caméraman beeg suñu jigéen bu baax bi nii moom d'habitude li may faral di wax rek comme du metti quoi pour ma wax ci ndax sama waxtaan chaque jour ko jëfe loolu la artiste Kër Massar wala fépp foo mun di nekk wala artiste bu nekk Sénégal fii nii lenn rek moo lay mën a dimbali si àdduna mooy nga nangoo liggéey kese boo bëggee réussir si sa àdduna nangoo liggéey kenn ku ci nekk tey li nga taamu yow xam nga ko li mu laajit xam nga ko loolu sa coin liggéey sa liggéey jeex na tàkk liggéey nag moom yombul àdduna nag dara yombul dara yombul waaw léegi nag soo liggéey rek yàlla mën na la jàppale quoi waaw bañ a teel a gis succès quoi bañ a yàqamte bañ a teel a yëg succès waaw parce que tamit affaire yi moom mën nga ci nekk aar moo nekk lu yaatu mën nga si nekk ay 20 ans tey mu fay la ci 2 ans yu mujj yi parce que expérience bi foofu noonu lay mujj foofu lay mujjee ñëw waaw mais nag li ci gën a neex nag mu fay la ci bi ngay nekk ndaw quoi waaw boo xamee fi ngay teg sa tànk rek doo sonn. mais keroog damaa gis keroog fi dañoo toog nii par anecdote rek nga defi benn punchline bu garaaw loolu laa bëgg nga may ma si tuuti rek mooy loolu noonu pour jeunesse bi xam tamit li war. ma la laa waxati woon loolu fàtte naa ko de. ah yee loolu li ma doon wax mooy toujours loolu day am ci ñëpp nag
tey dama naan sa ànd ak nit ki tey bu fekkante ni tey bëgg nga ànd boobu noonu tey suñu borom sàmm ko tey juróomi gox yi tey seeni tur yi ñuy wuyoo da ngeen koy dund tey ànd bu amul gore boobu ànd tey yaakaar naa ne tey du yàgg ànd tam bu amul ngor du yàgg tudd naa ci mer muus boo meree da nga war a muus booy ànd ak nit ki tey bu ngeen meree da nga war a muus yaa ngi dégg ànd tamit dafay am xaar yàlla bu ngeen dee ànd tey am na fenn foo bu ngeen fi def da ngeen di xaar yàlla ànd tamit da ngeen am day am jàmm gën waaw jàmm ci gën ànd boo gis jàmm ci gën noonu laa ko tënkee woon quoi. waaw kon gars yi yéen a gis c'est un grand influenceur TikTok am na ñu ko jot a xàmmee donc en dehors tamit de loolu noonu xam nga dafa nekk Kër Masar fi yor fi boutique am du Dóor waar xam nga yéen a gis affaire yu nice yi muy jaay donc di lancer waale tamit appel képp koo xamante ne nii xam nga bëgg nga ñëw Cheikh Mbaye Boss damay bàyyi mu joxe numéro am wax localité am fi mu nekkee bu ko defee yow boo ko contacté boo fi ñëwee rek dëkk da ngay ñëw gis bagage yu cool yi Mbaye joxel numéro bi. non 77 127 26 05. 127 26 05. kon yéen a ko dégg gars yi fii la nekkee en rond point Kër Masar bi boo ko woowee tak ci station bi rond point bi juste mu wax la fu mu nekk nga ñëw jot ci bagage kon Mbaye ñu jox la dig daje ba beneen yoon dig daje ba beneen yoon incha allah yàlla leen yàlla defal jàmm. ayca jaajëf Mbaye. da ngay gis jigéen boo xamante ne tey dafay tas sëyam ci jëkkëram day doxaan ba pare dem di génnaat ak jëkkëru jàmbur. kon gars yi loolu dañ koy bàyyi ci commentaire yi. waaw.